nga mi xam ngi ne jàll mi ngi jàll mooy boo jàll, xoolee waaw. mi ngi jàll. bi nga xam ne man moom laa gis. comprendre nga bu baax. waaw léegi li ci ëpp solo mooy mbaggi doomu aadama tolloowut loxoy doomu aadama yi tolloowuñu. man damay liggéey ci côté farine des fois dañu peese loo xam ne dañu ko waroon teg à balage peese ko. ci pour mu balance tolloo. waaw mais ñun comme amuñu yenn matériels yi ci suñu loxo lañ koy à peu près. waaw di tam-tama. waaw kenn ku ci nekk boo téyee ci sa ñaari loxo yi léegi su ma téyee sama ñaari loxo yi ruule ko ba mu baax. ma teg ci palaat bi damay xool xam ne bii moo ëpp bii. nga xam boo ko tegoon ci balage sax bi nekk ci loxo càmmoñ bi mooy ëpp bi nekk ci loxo ndeyjoor bi. nu nit ay cëram tolloowul. dëgg la. tolloowul mais yaakaaroon ni d'accord. tamit Ousmane Sonko gars yi dañ koy defal ay yoo xamante ne nii du ay mbiram di ko waxal tamit ay mbir yoo xamante ne nii xam nga li ma gars yi tamit danoo doy waar. xam nga sénégalais ni ñuy bëggee dafa garaaw. waaw man nee naa jeunesse bi nga xam ne tey jii ñoo ànd ak Ousmane Sonko. bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko. waaw su ko sunu jigéen ñi bëggee woon seeni borom kër doom junjur wàllu lay doon. dégg nga lii wax nga dëgg de. wallahi alazim dëgg la. man damay soññi sax fi mu toll jigéen ñi ñu roy ci xale yu góor yi ni bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko ñu bëgg ko seen borom kër yi. di fomp ay oto. wallahi alazim di tëdd ci parce que su fekkee yow bëgg nga nit ki ba ñu jiñ ko problème maa ngi jéeglu tuuti quoi. problème dinaa xaw mel ni kuy génn gaam mais génn ba gaam parce que ci Ousmane Sonko laa nekk ba léegi. Sonko la ba tey. très bien léegi su fekkee da ngaa bëgg nit ki ba jiñ ko viol ci Adji Sarr ñu ne ko fa ñukk ni yàq ba forox ni su fa bàyyi woon Adji Sarr viol yaay Adji Sarr sax bëgg nañ. parce que ñi ngi kon gis loolu di commenté nee nañ mais même loolu violé woon famille sénégalaise yëpp sax ñoom seen jëmmu bopp ñoom bëgg nañ Ousmane Sonko. gars yi loolu la ñuy bind. loolu la ñuy bind. voilà léegi loolu. léegi yow bu mel ne patriote yi ba tey dañoo dafa nekk un amour mais léegi mbëggeel googu moo leen topp ba ci image Ousmane Sonko bu ñu wanee dañ naan du moom. dañ naan du moom. gars yi danoo nañ waxante dëgg. mais am na ay te Mora Mordien mi nga xam tey jii moom moo publier affaire yi. moom ci jëm boppam. Mora ci jëm boppam. waxalee na Ousmane Sonko nu ne. waaw ni mu waxalee Ousmane Sonko amul benn ci transhumance boobu la ñuy dem parce que Voilà. gis nañ que ni Kon daf ma ko ngoog. daal di yàgg a défendre nekk koo xam ne tamit dafa xeexal Ousmane Sonko mais la plupart ci li nga xam ne rek moom moo di jeunesse bi ñoom ñi nga xam ne que ni jamono juñ toll ni lan liy pexee parti au pouvoir mooy mu daal di jënd ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi daal di leen di fay ngir ñu daal di changer version daal di jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di faveur ñi nga xam ne ñoom ñoo di parti au pouvoir pour ne pas citer le nom de Macky Sall parce que à chaque fois ñi ngi gis que aussi ñoom ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di tiktokers yi ak ñu ni mel ñoom ñëpp dañu farale woon ci nga xam ne moo di Ousmane Sonko mais à un moment donné ñoom ñëpp retourné la veste mu mel ne dañ leen di jiñ corruption maanaam dañ leen a jënd pour ñu changer version Pour ñu loolu nag changer patriote yi version. ñoo ko wax waaw mais xam nga bu fekkee sa réew dalaa ñor jënd la du warulaa ñor dëgg la mais bu fekkee yow sa réew moo tax ngay wax maanaam nga gëm ne yow sénégalais nga yaakaar naa bu xaalis ñëwee di nga xam ne xaalis day jeex waaye Sénégal gi du jeex dëgg la waaw mais xaalis nag day jeex xaalis nag ku képp koo xamante ni xaalis moom moo lay jënd si nga ñàkk a gëmadi sa bopp nga gëmoon benn affaire ba mu yàgg xaalis ñëw gëmatoo loolu donc kon yow kon nan ñooñu ñu gëm nanu xaar ni suba bu leen ñeneen joxee xaalis tamit à tout moment mën nanoo demaat transiger ci feneen mais nag man nag yaakaar naa su ma gëmee dara xaalis bu ñëwee damay jàpp ne lii xaalis li sama maam naan xaalis da nga koy daw ci bi ngay lijjanti dara fexe ba am xam-xam bi li war a indi xaalis donc soo demee ba moment bi nga xamante ne nag maîtriser nga li ngay def da ngay toog xaalis di la fekk si xaalis doo ko doom di wuti ci anam yoo xamante nii du anam yoo xamante anam yu baax la donc ñoom ñi nga xam ne bu fekkee li ñu wax ñoom ñoo ko def donc ñooñu bu ëllëg à tout moment ñi def loolu noonu ba nu retourner à tout moment mën nanoo ñi def loolu mën nanoo retourner waat feneen ndax xaalis nag xam nga nag tey daa neex daanaka moo xaw a yëngal réew mi waaw Abdallah loolu li ma ciy indi waaw ñun dafa am lu ñu Cheikh Ibrahima jàngal muy lan Cheikh bi dañ noonu bu ñu demee ba jëmmi jamono waaw ni ngeen folli seen nopp yi fal seen bët yi dégg nga ni ngeen folli seen nopp yi waaw fal seen bët yi maanaam bu leen dégg rek may waa tëx ni ngeen di xool waaw nangoog ni leen seen bët may jàkk folli say nopp xam nga lu ne faa nga kenn du ko jeex kenn du ko jeex lu ne say bët may moom amatul werante billaay wallaay voilà léegi nag foofu lañ toll man fi ñu toll nii li dal Mora dal Adamo man sax est-ce que mënuñoo dal ci Ousmane Sonko waaw mën na lu ne mën na mais mënee attends mën nañoo am yaakaar ci moom ba fal ko mais lii ñu Macky Sall def mu def ñu ko ah yow kon da ngaa jàpp ni Macky Sall Non, dañoo nax
non si. bien sûr parce que Macky mi nga xam Si. ne moom la fi nit ñi tegoon faloon ko Macky ndax dafa jéggi day wa sax. dégg nga loolu. parce que aussi moom mi nga xam ne jamono juñ toll nii mooy jàpp di tëj moom mi nga xam ne moom lañ ne moom moo daal di salfaañe li nga xam ne moo di àq ak yelleefu doomi aadama yi jamono juñ toll nii ba kenn rek mënu cee wax parce que moom aussi nañu ñu retourné tuuti en arrière en 2011 mu defoon fi sortie boo xam ne moo ne woon journaliste kenn du ko jàpp ñu gis ne ci nguuram aussi ay journaliste ñu ngi leen di jàpp moom Macky Sall waxoon na fi que ni policiers yi nga xam ne droit nguur da leen di buux ngir ñu xam ne rek ñu daal di xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñooy réew mi lu dëgg du yoon te ci nguuram ñu ngi gis du ni mel ci nguuram ñu noté ay plus de 300 et quelques personnes yoo xam ne dañ leen a tëj ci wàllum xeex ak yelleef maanaam activistes yi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp ak ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo di ñuy yëngu ci wàllum politique di ay opposants yu ñuy teg loxo loolu yëpp da ko bañoon en 2011 te ñu gis que ni jamono juñ toll ni tey la gën a mën a yee ci nguuram tamit ci la jëndaat ay armes yu bëri waaw 45 milliards def ko ci arme boo xam ne voilà léegi nag looloo recruté waat plus de 4000 policiers looloo tax ma ne la ñun dafa jot sëkk ñu delluwaat ginnaaw. waaw dellu ci li ñu suñu kilifa yi doon jàngal. waaw jëli élan. xam nga baat bi ma la wax ni dafa gàtt. dafa gàtt la mais dafa riis. dafa riis man loolu maanaam tey jii loolu nga xam tey jii moom la Macky Sall doon wax lépp nekkaat ay waxeet. man loolu lay séntu ci Ousmane Sonko ba wóolooguma ko man. dëgg la dégg nga man moom wax dëgg yàlla. man moom Ousmane Sonko doyaguma. man moom wax dëgg fa yàlla man moom wax dëgg fa yàlla joor mii laa gën a wóolu man joor mii laa gën a wóolu ndax joor boo ko woowee dina la wuyu laay boo ko woowee mais yéen laa gën a wóolu man moom kenn daf maa doyatul ku dul yàlla suñu borom. voilà léegi foofu xam nga kon léegi foofu lañ toll. te pourtant ba ci Ousmane Sonko mii rek li mu dem vaar dafa bari. ni suuf la toll yoo xam ne man du lu may dama koy dégg nii rek dama ko dégg ci moom mu wax ko fii waxaat tey lu méngoowut ak la mu waxoon. mu nekk ay versions yu ay versions yoo xam ne bokkul te pourtant li mu yóotu jotu ko ci. d'accord mais ba léegi ñu gis que ni ak lépp li nga xam ne rek nekk na ci yoonam ñu gis ko ni dafa mel ne yàlla daf ko may loo xam ne quoi qu'on puisse dire jeunes yi bëgg nañ ko ba pare te gisuñu lu koy dindi ci seen xol. mais tamit ñi nekk tamit ci pouvoir bi tamit ñoom it li nu dem vaar daa bari. ñoom ñëppay dem vaar. waaw parce que dañuy wax lii suba ñu waxaat léegi kon léegi ci man réew lañ nekk. kenn xamu ko léegi bu ñu demee ba médecin bi la war a faj gën laa wopp yow fan nga jëm. da ngay gën a est-ce que doo dee foofu lañ yegg nag jamono ji ñu toll nii. moo tax it dafa jot man pour man Sénégal jeunes yi man sama amul lu ma leen di wax bu ñuy bëgg nañ bëgg nànk. nañ bëgg nànk demee ci ak xel. waaw nañ bëgg nànk. parce que it nag wax dëgg yàlla lu mel nii lañ fi jëlee woon président Abdoulaye Wade. waaw te defuñu waxuñu. wallaay al azim ba yëpp ko ci kees néew naan dee na suuli leen ko. même pas 3 mois waa ji war Abdoulaye da war a jógewaat Europe ñibbi si fii ñu du ko teeru naan dañoo juum. Sénégal voilà léegi très bien mer la kenn dul faje mer. mer kenn du ko fajee mer kenn du ko fajee mer dañ laa wax boo meree da ngay dëkk mer muus. waaw da ngay muus ba pare voilà très bien mais su fekkee da ngaa mer rek ba koo fajee mer mais wallahi al azim fa ngay mujj du baax. man moo tax suubooguma ci Ousmane Sonko man moom wax dëgg yàlla man de suubooguma ci kenn man moom suubooguma moom wax dëgg yàlla ci Ousmane Sonko moom. yàlla nga yaakaar ni que photo yi rek mën na nekk loo xam ne ay preuve la pour mu mel ne dafa demoon Sweet Beauté parce que ñun photo yi ñu doon xaar ak photo yi nga xam ne moom nañu gis sa diamétralement opposé. non ba léegi parce que quoi qu'on puisse dire ci li nga xam ne moom moo di ay photo naan ay photo obscène la siiwal ko ba sénégalais yëpp yaakaaroon que ne bu génnee tey au moins dina détruire li nga xam ne moom moo di image am wala dara mais est-ce que ci photo yi photo bi ñu gis mën na nekk source boo xam ne dafay gën a dugal photo yi moom borom xel mu sell bu ko gis dina xam ne photo yi mënul dugal kenn su fekkee non fi ñu toll yow affaire yi pour nga gis borom xel mu sell ak borom xel mu sellu du neex a gis problème bi mooy ñi faral Ousmane Sonko déglu ma ñi faral Ousmane Sonko duñ mës a nangu ne photo bi original la ñi nga xam ne tey jii nii ci pouvoir lañ nekk duñ mës a nangu ni photo bi du original waaw loolu moom il faut ngeen bàyyi ko xel bi ci topp mooy Mora mi nga xam ne tey jii moom moo ko génne laa ne dafa xeexalee Ousmane Sonko nu ne mais te pourtant non déglul Ablaye bi muy xeexal Ousmane Sonko nu ne mais yàq na fi kilifa diina yu lu ne amul kenn ko wax bu dee dëgg rek la yàlla bëgg ba ci soxna Cheikh Abdou Karim la fa mujjee yàq musiba mais ñëpp di teg seen bët di ko gis amul kenn ko réagir mais pour quelle raison mu ne rek Ousmane Sonko rek adduna bi yëpp jóg du yoon dañoo xamante dëgg la kenn nag jamono gi ñu toll nii comme ni mu ko moom moo ko daan wax ku songu Sonko di nga sànku waaw parce que moomu nag ba muy wax slogan boobu waroon naa xalaat que ni moom mi ngi songu Sonko te à tout moment mais léegi nag parce que aussi ñu ngi jot ay information yoo xam ne hôtel bi nga xam ne moom moo laa dafa nekkoon dafa daal di quitté parce que ñu bëri ci patriote dañu ko demoon ba repérer loolee nag doon loo xam ne peut-être danger la ci moom ndax mi ngi def vidéo naan jamono ju ñu toll nii da ngeen dama leen a xeexal ba réew mi toll fii ngeen bëgg maa sacrifier non kon Dior léegi xam nga luy problème su fekkee Ousmane Sonko kese nga fi laalaake man moom wax dëgg yàlla dëkk Gambie ma gën a dëkk Sénégal wallaay
ah mais noonu lay doxee parce que imagine tey non non looloo tax ma ne leen jeunesse bi nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax a baax sooy bëggal ndànk mais bëggee la nit mënta joor contrôler joor muy man di Abdallah di keneen ak keneen kum ci mën di doon ba ci yow mii nii séq nga koo xam ne dangaa jàppoon ni kii mooy doon sa borom kër wala mooy doon sa soxna te mujjul doon sa soxna dëgg la Ousmane Sonko 2024 mën naa bañ a doon président de la wallaay dëgg la wallaay azim mën nañoo am président surprise pour muy clair à tout moment nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a à tout moment baax lu léegi kon su boobaa léegi jeunesse bi ban taxawaay lañ war a am ñoom danoo war a muus ndànk de buy bëggal ndànk dañu waxante dëgg fii du ñun ñooy fal dafa am lu ñu jiitu ñun wallaay dëgg ñu bëgg rek lañu am ak yaakaar mais kiy dogal yàlla suñu borom la parce que Macky Sall bi muy toog kenn xalaatu ko woon suñu borom moo ko fi teg te it nag day jeexal képp jóge fi mënu ñëw musu ko mu cet ba Macky Sall jóge fi te jeexalul kii jeexal nag kenn la muy suñu borom moo koy jeexalal mu jeexal dëgg la kon booy bëggal ndànk Ousmane Sonko nit la rek comme ñun nañu waxante dëgg yaa ngi dégg ba wax bi citoyen la comme ñun léegi nag cër bi nga xam ne yàlla jox na ko dañ ko koy nangul comprendre nga bu baax mais nag mënul weesu nit kon sooy bëggal ndànk ba lépp lu yàlla dogal su fekkee tey jii nii li nga xam ne tey jii moom nga bëggoon moom la yàlla dogal nga mën cee dem sago su fekkee nag yàlla dogalu ko mu bañ laa mais man damay jógee foofu parce que ci photo yi lañu toll mooy photo yi nga xam ne génn na mi benn photo bi nga xam ne moom moo def tour bi ñëpp daal di naan ñii ne des photo montage de photo collage la ñi naan que dañ ko retouché avec Photoshop lu nekk dégg nañ ko mais dañ ne su fekkee photo yi la ñuy wax que ni moom mooy mën a dogal Ousmane Sonko est-ce que photo bi mën na prouver viol lan la am ak rapport ak viol Adji Sarr photo bi nga xam ne génne nañ ko c'est pour nuire son image mais man gisuma que ni dafa nekk loo xam ne preuve la pour wax ne viol am na photo bi ak viol bi jotewuñu dara mais loolu lañ su fekkee dëgg rek la yàlla bëgg bien sûr photo bi ma gis moom est-ce que photo yii la sax voilà léegi lay problème bi mais est-ce que yéen photo yi ngeen gis Mora moo ko génne Mora non attends non dag may déglu Mora dafa wax ne dama ko déglu bu baax dafa wax ne damaa téye audio yu Ousmane Sonko di wax damaa téye ay photo yoo xam ne ay photo Ousmane Sonko la damaa téye ay vidéo yu Ousmane Sonko di def may gis comprendre nga bu baax kon léegi moom dafa yeew askan wi léegi nan la yeewee askan wi mu génne photo bi na ko génne audio bi na ko génne vidéo bi na ko génne comme moom ñeme na fa mu jëm espère bu fekkee ñeme parce que aussi Mollah d'habitude bu amee preuve xaw ma nag preuve bi ndax da am lu may xaar wala mais man vidéo yi ma gis preuve bu mu mën ci am bu muy def direct teg na téléphone am photo bu mu génnee teg audio bi audio bu mu génnee teg ki ko wax ba pare doogay décortiquer d'habitude noonu la daan defee ay live mais bii nag dafa daal di prévenir ba tey gisuñu mu génnee dara day wax gaa yi xaar dafa wax que ni am na mais li mu wax que ni am na ba tey mettre gu ko à l'appui mettre gu ko kenn visualiser gu ko kenn gisagul vidéo yi muy wax kenn gisagul audio bu mu àndal mais est-ce que déglu nga Mora bu baax bien sûr parce que voilà non Mora dani mi ngi ma téye Ousmane Sonko lay xaar mu wax la wax ok Ousmane Sonko lay xaar mu wax su waxut ma génne bu waxee mu téye bu waxee nag waxagul na génne la ne noonu na génne moom loolu la parce que waxagul ba mu ko waxee ba tey lay xaar de loolu tax ma ne photo bi gars yi di wax nii est-ce que ci Mora la jógee nañ liggante loolu loolu tamit mën naa ne ñun fi ñu toll Mora moo ñu yeew de Mora la ñuy xaar waaw moom daal comme ñi me ne fa mu jëm moom la ñuy xaar lu mu génn ñu xam ne moom la moo leen yeew tout en espérant que ni la nekk loo xam ne aussi peut-être mu bañ a nekk luy nuit imaginer parce que aussi man dama ne ay vidéo yoo xam ne sextape la wala dara mu nekk loo xam ne même bu dul Ousmane Sonko di keneen yàgg nañ fee fësal ay photo jàmbur te dara du leen ci pourtant Ousmane Sonko sax njëkk nañ ko fee defal ay montage yoo xam ne ci biir waaw mooy bi ñu ko boolee ak ki nga xam ne benn menseuse dañu nekk Adji Sarr la ak moom mais vidéo yooyu aussi kenn mais vidéo yooyu fan la jógee yooyu moom man voilà léegi loolu mooy problème bi damay mbir mi sama gars yi sama su xel bi nañ koy utiliser ñun xam nga lañ lañu wuteeg leneen lu yàlla bind am xel waaw comprendre nga bu baax léegi tey dañ ne Ousmane Sonko téye nañ ay vidéo téye nañ ay audio téye nañ ay photo léegi man Ousmane Sonko laa bëgg est-ce que su ma neexee du ma dugg ci sama ruq créer samay vidéo créer samay photo créer samay audio sànni ko ci internet bi ni gars yi xool leen lii la gars yi di wax kon il est temps ñu xaar ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy ndayi mbili ji ñu génne ban ni liñ téye woon mi ngi nii soo ko defee ñu xam ne lii ak yi ñu doon publier benn la wala déet kooku it nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor mbiri waaw kay ñu xaar leen ba xam dina ba xam voilà mu ngoog waaw ba xam Mollah Morgun ñu ngi lay affaire foofu la nekk Mollah dawul seen yaram voilà
xale yi ne nañ ñun moo laa dawul suñu yaram ñoom rek Sall ña ngay wax de xale yi patriote yi man ñi dama leen a xaw a ragal leen neex la ñuy def à tout moment mën nañ laa dikkal ci même problème bi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina koy am ak askanu Sénégal am ko Adji Sarr muy wàllum viol bi nga xam ne tëri na aleel nag wax dëgg fa yàlla sénégalais yëpp ak sénégalais yi Adamo moom nag mën nañ ne moo fa gën a nekk le grand perdant parce que jamono juñ toll nii nga xam ne que ni patriote yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ba Sénégal ak diaspora bi dañoo daal di signaler compte am bu nga xam ne 1 million d'abonnés la parce que dafa doon